Assalamualaikum Masuba TV maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziyaare la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow waaye duñ fàtte suñu soppee itam ñoom itam ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziyaare leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom comme niñ ko baaxoo defee rek fu septembre jotee rek xel yépp dem ci góor gu yàlla baaxaloon ñu fas yéene waxtaane ay jaar-jaaram góor yàlla gu tedd googu nag ñu ngi ko daan woowe Dabaax waaye tur dëgg-dëggam mooy Abdul Aziz góor yàlla gu baax googu nag ma ngi gane àddina ci atum 1904 ci dëkku sell ba di Tiwaawoon waaye waajuram wu góor mooy góor yàlla gu tedd ga muy sunu maam El Hadji Malick Sy waaye waajuram wu jigéen mooy jigéen du baax ju sell ja muy sunu maam Safeetu Ñaŋ maam Abdul Aziz Dabaax nag ñu baax ñi ñuy bëgg a lim la bokkal wenn waajuru jigéen muy soxna Faat Si Malick bu Tayba soxna Aseetu Si soxna Umu Kalsoom Si soxna Roqaya Si soxna Nafisatu Si El Hadji Unsur Malick Si Yaxal Xawmi El Hadji Abi Malick Caat ak Seydina Alin Si maam Dabaax nag yàlla dénkoon na ko ñeenti soxna muy sunu maam Tabara Gay sunu maam Faat Ba Amet sunu maam Xadi Njaay ak sunu maam Faat Jang Maysa ñoo ci njabootam sunu maam Tabara Gay moo jur ñu baax ñi ñuy bëgg a lim muy sëñ Maodo Si Dabaax Ceerno Sayid Nuuru Si moom génn àddina yàlla na yàlla yeesal yërmande ci moom te efo suuf ci kawam sëñ Mansour Si Dabaax sëñ Sidi Ahmed Si sëriñ Alin Badara Si ñu gën koo xam ci Badu Kanji sëriñ Cheikh Tidiane Si sëriñ maam Alpha Si sëriñ maam Ousmane Si moom tam génn àddina yàlla na yàlla yeesal yërmande ci moom te efo suuf ci kawam ak soxna Umu Kalsoom Si sunu maam Faat Ba Amet moo jur sëñ Habib Si bu ay numaadi jur soxna Ayda Si soxna Lalla Si ak soxna Yaay Sufi Si sunu maam Xadi Njaay moom moo jur suñu papa suñu sëriñ sëñ Babacar Si Abdul Aziz ñu ko xam ci njool Fuuta ba sëñ Babacar Si maam Dabaax moo jur suñu bàjjan soxna Faat Si Dabaax ak suñu bàjjan soxna Umu Xayri Si Dabaax maam Dabaax nag moo nekkoon ñeenteelu doom maam El Hadji Malick Si gannaaw magam yi tedd ya di sëñ Sidi Ahmed Si Malick sëriñ Babacar Si Malick ak sëriñ Mansour Malick maam Dabaax nag nit ku yàlla baaxaloon la nit ku bari woon jàmm la nit ku daan roy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nit koo xam ne royukaay la woon nit ko amoon fulla nit ko amoon yërmande maam Dabaax ma ngi bokk nag ci askanu Jolof wu siiw woowu ci aata Jolof ndax maam Dabaax mooy doom maam Safeetu Ñaŋ maam Safeetu maam Aram Bonko ko jur maam Aram Bonko soxna Njaay biram xujjatam ay miiru yuma ngaran du jéey maam Dabaax ma ngi bokk ba tey ci famille Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Faatumata al Ansari moo ko ca boole Faatumata al Ansari mu ngi jóge directement ci al Ansari ya nekk maamu maam Faabaat du Wele maam Dabaax nag ba tey am na ay lien de parenté ak njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba ndax maam Maaram Mbàkke moo ko fa boole maam Dabaax nag dafa bokk ñaari yoon Amadou Farimata boole na ko ca waaye Cerno Farimata boole na ko ca Amadou Farimata moo jur Mati Mbàkke Amadou Farimata doomu maam Maaram la Amadou Farimata moo jur Mati Mbàkke moo jur Demba Mati jur maam Ousmane Si jur maam El Hadji Malick Si maam El Hadji Malick Si jur ko moom Dabaax ba tey Cerno Farimata woon tam boole na ko ci Cerno Farimata doomu maam Maaram la Cerno Farimata moo jur Xari Mbàkke moo jur Ngañ Ñaŋ moo jur Safeetu Ñaŋ jur ko moom maam Dabaax maam Dabaax nag ku amoon chance bi muy jàng la parce que papam jàngal na ko ay magam jàngal nañ ko ñeenti mu xaddam yi jàngal nañ ko ku fonkoon nag si Ahmed Tidiane Sirif la bu Faas maam Dabaax mooy borom 40 ans zéro faute comme ni ko ñëpp seedee maam Abdou ca mbaax ga maam Dabaax ca maandu ga maam Abdou ca dox mbokk ga maam Dabaax ca sutura moroom doomu aadamaam maam Dabaax ca jikko ju rafet ja bu ko neexoon mu ni may doomu Safeetu Ñaŋ ak Maodo Malick Si mu di ko tiitaroo ak liggéey juddu bu rëy waaye maam Dabaax loolu lépp da ko teg fële di dox ci li neex yàlla di roy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Dabaax nag ku bari woon yërmande la loolu moo tax mu daan ñaan yàlla naan ko keroog yow mal xiyaam
na ko yàlla dugal safara ba kenn du fa xaj bu ko defee ñëpp dugg àjjana. Maam da baax dafa am lu kenn amul bu duggee septembre rek xel yëpp dem ci les 14 septembre macha allah. Maam da baax mooy borom 40 ans zéro faute borom bejjaaw beex ba ñu uufal baayam. Maam da baax nag bokk na ci ñun ñu gën a bëgg ci famille wala sax ñun ci réew mi moom dañ naan amul noonu bu amee noonu it noonu wër la bari. Maam da baax ñëpp ko sopp ñëpp ko bëgg. Maam da baax daan na dox tànki jàmm ci diggante yu xaw a ñagas waaye daan na boole tarixa yi daan na doxit jàmm ci dialogue islamo chrétien. Maam da baax tukki na ay tukki yu bari dem na fi Maroc dem fi Arabie Saoudite dem fi États-Unis dem fi France dem fi Mauritanie. Le 27 mars 1964 bi ñu inauguré grande mosquée bu Dakar boobu la roi Hassan II bu Maroc ñëwoon na. Sëñ Fallou Mbacke moo taxaroon Maam da baax Malick ngir mu jiite julli gi pare waxtaan ak mbooloo mi. ci atum 1986 le roi Hassan II bu Maroc moo bëggoon a xam xalifa cheikh yi mu woote xalifa cheikh yépp ñu ñëw mu laaj kan mooy xalifa cheikh góor gu ñuy wax Seydil Araqi jóg ni ko jërul ngay laaj loolu Abdou Aziz mii la. Maam da baax baykat bu mag la woon amoon na benn médaille agricole ci atum 1955. moom Abdou ku amoon fulla la bi mu fi nekkee xalif général des Tidianes boobu président de la république Abdou Diouf moo fi nekkoon. am na fekk mu daan génn télé mu daan wax lambada. Maam da baax moo déplacé wu pale fekk fa Abdou Diouf wax ak moom pour ñu dakkal fekk moom. Maam da baax am na doom ñu wax Thierno Saïd Nourou Sy mu ngi génn àddina ci atum 1995 wala 1996. avant muy génn àddina nag benn taalibeem dafa sàkkoon ci moom pour mu tuddal ko doomam bis tudd ba jotee. bis tudd bi jot suba teel waa ji dégg ñuy tàgge Thierno Saïd Nourou Sy bu Maam da baax waa ji gaaw déplacé wu yóbbu liir bi bëgg Maam da baax tudd ko avant muy dem Tiwaawan. Maam da baax ne ko delloo liir bi Thierno Saïd Nourou du génn àddina rek tax ma bàyyi la ma waxoon bu heure bi jotee naa ngeen tudd ko. heure ba jot Maam da baax déplacé wu dem tudd liir bi waa ji yeewi ko Maam da baax toog ko ba ay 12 heures mu soog a dem mu ne léegi Thierno Saïd génn àddina ñu ngi koy yóbbu Tiwaawan bu demee waa Tiwaawan dañ ko toppatoo loolu ku baax rek moo koy def. Maam da baax mu ngi jël xilaafa gi ci le 31 mars 1957 boobu ma ngi am 53 ans ndax lundi le 25 mars 1957 Maam Babacar Sy Malick mi jiite woon tarixa bi pendant 35 ans dafa génn àddina teg ci 4 jours Maam Mansour Malick bal xaw moom tam tombeeg vendredi le 28 mars génn àddina. Maam da baax nag boobu la jëloon xilaafa gi moom tam ma ngi fi toog 1957 ba 1997 moom a génn àddina ci le 14 septembre 1997 boobu moom tam ma ngi am 93 ans. ab dimanche bu tiis la xibaar ba jolli réew mi sëngéem ngir Maam Abdou dem na asamaan di ko jooy su di def poussière xel yëpp jaxasoo ndax sunu maam dem na su fi baax doon taxa des kon maam du fi mës a jóge góor gi moo baax ba jàll baax 28 ans déjà réew mi jirim wante mu ngi mel ne góor gi jógewu fiñ ndax xol boo yër fekk maam loose ko suñu rangoon du mës a fer wante suñu cofeel du dañ di law surtout Demba Buuna doom yaay suuf mu baax ma. ñëw ci siw mu sell wi nag ñu deko tigal leen turamu sell wi a bi allahu mooy sa wéeruwaay b Babacar joxoon ko xilaafa gi d da baax ngir dafa baax o ormal na mag ormal na xale u unité des croyants vote sel bi l liggéeyal yàlla yonent bi ak cheikh a avocat de l'islam z zéro faute durant votre vie i islam baa ngi sax di jooy z zéro faute ci tarixa cheikh s si Malick y yal na yàlla yokk ay leeram. Maam da baax nag bu muy génn àddina du ko médecin yi dee faj ba mu xam ni léegi mu war a génn àddina dafa wax ni may leen ma libéré leen ma saal bi heure bi ma war a dajeek sama borom jot na ñaan naa leen ngeen bàyyi ma
ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Seydina Cheikh sama baay suba teel ci dimanche nag 14 septembre mu génn àdduna Maam da baax nag bi mu génne àdduna ba am 1 mois dafa feeñu sëñ Maodo si da baax doomam ni ko Maodo néeg nit ñi kontaan naa Maodo ni ko papa lan moo la kontaan loo mu ni ko la ma ñaan yàlla defal na ma ko dama ne woon yàlla maa ngi ñëw ci moom moo ñëwee nag ma boole ak kenn loolu la ma yàlla defal waaye bu ci gën a neex nag daf maa boole ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba ma jëlee ba pare damaa boole ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko Abdou Aziz sa ngoog sa gan la te ku am gan danga ko berndeel kon berndeel Abdou Aziz nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam juróol ma ay caq urus yu bare bari ni ma Abdou Aziz képp ku la sopp ëllëg daje ak yow fii nga décoré sa caqi or yi xam naa ne kon nag man moom incha allah caq wee kenn ma ci jëkk sëñ Maodo nee na mu ni ma bu defet nag julli ma daan julli moo may lii man sa baay julli yi kenn rek léegu ko sëñ Maodo nee na ma ne ko waa papa kon lu la may lii mu ni dan naa jënd ay yére fu jaam nekk ma jox leen ko mu di dundam jaay na 4 millions dem marché asalem jënd fa ay yére yu bari dem ci marché yi jënd fa ceeb bu bari dem ci dëkk yi ne ci Jolof dëkk bu ñuy wax war xoox ak xol-xol dafa séddale yére yi ak ceeb bi mu ni ko nag yooyu ma daan def moo ma indi lii tey grade yi ma am loolu moo ma ko may waaye julli gi nag kenn rek léegu ko ñu ñëw nag ci lien de parenté entre Mame Babacar Sy Malick ak Mame Dabakh muy mbokkoo gi am ci diggante Mame Dabakh ak Mame Babacar ñoom ñaar bu leen Mame Maodo julli woon sax dinañ bokk nañ bokk pare yeeyu ma gume yu ma biram yu ma ak ay miir yu ma ñu bokk seen yaay mooy yu ma géey ngarandu géey ay miir yu ma moom mooy yaayu biram xuja tam mooy papay soxna njaay moom mooy yaayu aram bonko si mati si ak astu soxna si aram bonko si moom mooy yaayu safeetu ñang mooy yaayu maam Abdou Aziz Dabakh biram yu ma moom mooy papay booy njaay mooy papay ali booy njaay moom mooy papay soxna roqoy njaay mooy yaayu sëñ Babacar Sy Malick Mame Dabakh nag en relation la ak ñu bokkal ñëpp ko bëggoon ñëpp la bëggoon bu ngeen xoolee ñu bokkal ñëpp tuddee na leen ñu bokkal tam tuddee nañ ko Mame Dabakh moom laa gisee nit jàngal la pare dellu du la way mu sëñ Aadi Touré dafa jàngal Mame Dabakh pare dellu du ko way Mame Dabakh nag mooy rek kii mbay mooy nawet kumar naan comme na koy kat ba waxee Mame Dabakh daal mag noonu yàlla na yàlla taas barkeem yàlla na yàlla yokk ay leeram yàlla nañ ko yàlla fayal xalifaam bi fi nekk nag di sëñ Maodo si tam yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba ca kanam ak kanam mu gunge njaboot gi wetali xalif général des Tidianes Mame Dabakh daal mag noonu émission ne fi ñu ko yemale borom daara ji Masuba TV ndax suñu xam-xam ci Mame Dabakh moo bariwul Mame Dabakh nag géej la kenn ko jeexal da ngay tànq rek sama morom tànq kon boog ngeen leen jox rendez-vous beneen yoon rek ci beneen magul islam